xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD mbirum Aziz Dabala ak Waly Gano ay test ADN lan la juge d'instruction bi di wër ginnaaw fukki weer ak juróom-ñett bi ñu leen jàppee ak léegi guddi gu metti gi nga xam ne amoon na le 20 août 2024 enquête bi ci génnu àdduna Aziz Dabala Waly Gano ca Pikine Technopole daan nay amal ab kab bu yees ngir comme ni ko Sénégal waxee le juge premier cabinet bu Pikine Guédiawaye daan nay joxe dogalum nag ñu amal ay prélèvements génétiques sur les 7 mises en cause dont Nabou Leye et les principaux suspects Modou Lo bu ñu sukkandikoo ci information yu l'Observateur nag opération bi ñu ngi koy dérouler dans une atmosphère lourde presque électrique prévenu yi ci boobu nag daan nañ leen di génne kon ci maison d'arrêt de Rebeuss et des camps pénals sous forte escorte avant d'être conduits dans les locaux de la division des investigations criminelles DIC ginnaaw prélèvement yi nga xam nag daan nañ koy amal daan nañ leen yóbbuwaat ci seen ay cellules respectives ci loolu yi kon nag daal ñoom ñi ñëpp daan nañ leen amal kon ay prélèvement à travers ces analyses nag daal bu ñu sukkandikoo ci groupe Futurs Médias juge bi mi ngi wër nag daal ngir dépasser ab dossier boo xam nag daal dañoo yàgg nekk nag di enliser dans un achèvement des déclarations contradictoires ci loolu yi ñi xam leen nag daal ay preuves scientifiques la ñu soxla l'objectif bi ñu am nag mooy vérifier l'existence de correspondance entre les gènes des suspects et des traces biologiques relevées sur les dépouilles mu daan bokkoon nag ci loolu yi ngir déterminer rôle ku ci nekk ban rôle nga am ci boobu la mbir ci génn àdduna Aziz Dabala ci loolu yi nag daal kon ñuy xam le ni ñu ngi wër bu baax a baax kon ngir xam lan moo xew ndax test yooyu ñu def nag daal bëgg nañoo leeral tamit ay zone d'ombre yoo xam ni am na ci boobu la mbir bokk na ci mobile crime bi maanaam lan moo tax kon ñu faat ba kon Aziz Dabala ci même source ba tey nag daal ñuy xam ne extrait nañ sax ay éléments matériels susceptibles d'alimenter des soupçons liés à des pratiques intimes controversées ci loolu nag daal ay révélation la yoo xam ni amagul benn confirmation bu officielle waaye nag ci stade bi ñu toll nag moom loolu yi mën naa indiwaat beneen dimension de mœurs explosif ci boobu lépp dossier dañaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi